mbok ci ñu ngi leen di nuyu dal leen ak jamm ci wal fajri leeru jamono ngeen fi taataan xibaaru diggi ba ca gii la ca gën a fës ci bopp xibaar yi Karim Wad ñetti fan a ngi nii lank la def ne du janok waa Kire yi gannaaw bi mu xamee ne bi le procès politique moo ca laxasu ay awokaam yi tamit naka noonu foofee ca tribunal ba dañ ci dikkaat ak suñu naataango Pape Ndiaye ci xibaar Tambacounda maire ba Fipuna dal di clamé ci yoon suite sas di kuréelu syndicat ga yëngu ci àllu Pajma gannaaw bu ñu jotee xibaar tuumal ko ne dafa jota jalgati ko par yawaroon a dem ci wàllu Pajma maire ba nag ci noonee la leen clamé fu mbaxana doone benn da ngeen ci dégg leerali ci biir xibaar yi ca Thiès Ndiassane askan wa Fipu wàcc ca mbedd ma ngir ñaawlu teewaa njiitu réew mi Macky Sall yàggul foofee ca Charlie Hebdo doxum ñaxtu ga woon ca Paris Ndiassane ne loolee dëppoo lak yoon naqarul nañ ko niki dembo ci seen doxum ñaxtu da ngeen ci dégg leerali ak Ramatoulaye Sarr foofee ca diwaanu Thiès dañ ci toftal xibaar yi ñeel tàggat yaram Coupe d'Afrique des Nations groupe A ñoo aaye tey ji foofee ca Guinée Équatoriale xibaaru yéene kay fas yéene jeexal xibaaru digg ba ca gi bu nees ki sema dikkat yéen ci Frampacce bi. mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu dal leen ak jàmm ci leeru jamono Walf TV ñu fas yéene doore xibaaru digg ba ca gi ak njàngum xale yi rawatina xale yu jigéen ñi foofee ca diwaanu Kédougou ca Saareya njàng ma taxu ko demee noonu ndax lim bu takku ci ay xale yu jigéen dañ leen di teel a may ñu sëy ña ca des di teel a wannu lor lool ña ca des itamit soobu ci ngasum wurus ga ngasum or ga foofee ca Saareya ma nga ca Kédougou dañ ci teewlu reportage Soly Burama Dabo. Li di teel a sëy ak it teel a ëmb doon na ay jafe-jafe yi gàllankoor njàng xale jigéen yi fii ci département bu Saareya kàddu bi ñuy koy nangu ci ancien yi parent d'élève yi ak it kilifa yi ñànk njàng mi fii ci département Saareya ñi nga xamante ne daal jóg nañ taxaw ànd ak partenaire yi ngir mën a saafaral mbir mi. am na taw lu bëri lu am ci département bi donc phénomène la. phénomène bu grand xale place bu néew sëy xale place am mooy muy dem école di foo ci ay moroomam di jàng di sàkk xam-xam loolu mooy place xale mais du sëy donc naka la nit mën a xalaatee nit yi dama koy jël yóbbu ko mu sëy. ci liñ jot dëgg nag kuus yi bëri nañu te ñëppa ci am wala. les enseignants sont les premiers responsables de parents parce que ils ont des mariés ils ont des enfants il faut pas qu' ils sont enseignants mais ils sont parents nous tous nous sommes dans le même. beaucoup de parents ñoom ñëpp dañ naan école yi ñoo yàq seen doom yi et pourtant ñoom ñu ngi def lu ñu mën ñu ngi wax mais yoom tamit il faut ñuy déglu ñu leen di jox ay conseils. ci di Sidi Kassoum nee na daal nga su urus tamit bokk na ci li gën a sonal xale jigéen yi ci wàllu njàng. kenn dëgg mu mel ni xaraxee na dañu ne ci benn at xaraxee na jóge na ci moins de 100 habitants maanaam soo jëlee ci benn at amuñu woon 2000 habitants ay ñu dund ci gox boobu. ci benn at rek dem nañu ba ñaar fukki junne nit ci biir dëkk boobu ñoo dafa xale yi góor yoo liggéey ci bor bi am xaalis yàgg nag ci ko yi ci biir région bi non seulement am na xale jigéen ñi jógee yenn réew Afrique ñoo fi di fi def li ñuy wax prostitution maanaam di jaay seen bopp waaye mu ngi commencé yàq ay doomu jigéen ñi nga xam ne ñoom ci région bi lañ jóg. Fode Dukure mi di directeur d' école nee na daal bu ñu xoolee ñaata xale jigéen ñi ñoo dagg seen njàng ngir teel a sëy wala teel a ëmb mun nañu wax ne daal département bu Saareya ci wàllu njàng xale jigéen yi des na lu bëre waaye nag ci teewaay partenaire yi jot ne samp ay comité de sensibilisation Saareya Soly Burama Dabo pour la radio télévision. ñu ngi koy jaajëfal Soly Burama Dabo foofee ca Saareya ma nga ca Kédougou ñu fas yéene dellu soit fii ci Ndakarou addu ci coowal horaire yeeg transporteur yeeg nguur gi coowla nga ne cobboy ñenn ci askan wi jot nañoo yëkkati seen kaddu jàppal tànk transporteur yi ne jot nañu bàyyi fi horaire yi fa ñuy nekk lay solution maanaam lay saafara commune bu nekk mun a dalu ab gare routière doon seen xalaat seen kaddu Théodore Semedo moo ko taataan. duñu nangu ay gars yoo xam dañuy yor ay karawaat comme ni ko suma camarade bi waxee Kawmor yor seen i karawaat yor seen i bic ak seen i ordinateur tax ñu toog bëgg noo teg lu ko nangul moo tax ñu taxaw ni loolu duñu ko nangu tey duñu ko nangu suba ndax lu tax ba ñu nuwuyu police ñi nga xamante ni ñoo constitué horaire yi dañu yor seen i agrément de transport état jox leen ko. client bi ci boppam moo ci gisutul boppam
client bi mu ngi gis bopam ci nga xamné bu bëggé li li ne ko ma ngi ni waye bu féké né li daf ko né ma ngi ni waye nak balang may jot da nga ñodé ko ba ca kaw té mën ta ñodé ko lolu motax mané mën lu satisfaire bu doon satisfaire da fay féké né sa poste da na ko atam sa temps itam da na la ko may motax ñu né nañu créer dans chaque commune une gare bo xamné da fay am ay cahier de charge yo xamné ñom dañ ci engager ba respecté ko ci xibar coalition benno bakku yakara ak jafé jafém kurelu politique biñu duppé parti nak jeriñu tambalé yeglu gogulé parti cheikh sar moko jité meru guedjoy ba won gis né dal na mu warona démé na mu warona doxé benno doxéwul nonu ma ngay xamné né nak lépp dina lèr ci sen congrès guñu fassina match wéru mai 2015 dañ ci tewlu cheikh sar kaddu yamu yëkëti dënk ko tewodor semedo bes lañu andal 2007 ba légui biñu défé suñu bilan élection locale yi liñu ñëk japp moy andano bobu am nañ ci lu bari luñu metti amna luñu metti luñu nakari mais waxon nañ ko yitt mais ñun téré wu ñu continuer liggé liñu wara liggé ndax tamit biñu créé suñu parti créé wuñ ko won pour and ak Modo ak Samb suñu bop tax ñu créé ko ak Sénégal motax donc baña contane ci PS wala baña contane ci benen parti téré wu ñu continuer liggé suñu parti mais congrès bi dina gëna mëna tax ñu wax ci alliance yi du yef yi du sax yefu gestion d'abord il faut ñu régler ko li ci nek mom moy li ñu woy audit de conformité moy est-ce que kayit yi nga xamné jël nañu pour défar marché yi kayit yoy matna lolou dong la won lolou nak liñ ci ngañ moy ñun dañu d'accord ci liñu bind ndax té mënoni né da ngay def audit de conformité ki nga xamné moy ordinateur des dépenses auditeur bi def nako ba mu jeex gisoko déggoko rapport bi nga xamné moy rapport provisoire bi ñu warona def gisuñu ko déggunu ko li ci gëna graw ñu dem jëli ay kayit yi nga xamné ay copie dong la nek ci mairie ba bëgg ci def audit mom moy base bi ñu liggéey baxul parce que dossier bi bax bi nga xamné mom lañu jël pour def marché bi moy dossier bu nek perception té bi ñuy liggéey bu ñuy gën ko comme ci ben yoon demu ñu perception légui nak budé li nga duggal ci kër gi baxul li nga ci gën mën ta bax c'est-à-dire audit bi dafa am erreur parce que fiñu waron dem laaj fa liñu waron laaj dañu fa demul ci xibar dañu wutali Tambacounda maire ba dimam ballalo jotna jukki a plainte jebal ko kurelu syndicat gabot yengu ci alu pajma fofé ci Tambacounda mam ballalo mom yegge plainte gogé njitma di mamadou gay mamune de ko tumal ne dafa jalgati ko par yu takku yoruna jëm ci alu pajma fofé ci tamba lolé nak mujjé na téré ji ci walu pion lu tollu ci ñenti taskatu xibar ñu ngi len fay jotta deglu fofé ci tamba dañ ci dikata ak suñu natango Alassane Diallo ci yeneeni xibar ci mbirum yon lañu descendi ak procès Karim Wade ñetti fan nga ni Karim Wade ne du janok wa créé yi Karim Wade xamle ne gogulé créé yi dafa dépôul ak yon ne politique mo ci la xassu ci noné tamit ay awokam du moyu nañu gogulé procès dañ ci dikat ak suñu natango ki di Pape Ndiaye mañu téwal ci tribunalu Dakarou lu ñëel tribunal ya ne ca matam limbu takku ci ay doomi adama ñi fi ca bi fété ginaaw ca diwanu matam lim nga takku lool ak seen nekkin ca yoyle kasso ñu bari ne jafé na lool ñu leen di téla atté ndax dañ fa tok ci ab diir ñu gën leena ñu mu leena déglu ci walu yoon loolé nak dolu détenu ya ñaawlu fofé ca diwanu Tambacounda Souleymane Choy lañ ci andal inshallah ci yeneeni xibar lay doon doxum ñaxtu ca Ndiassan ma nga ca diwanu Thiès askan waduna mal doxum ñaxtu ngir ñawlu demok njitu rew mi Macky Sall ci doxum ñaxtu ba won ca Charlie Hebdo fofé ca Paris don lu soké Khadir yane ca Ndiassan ne lolé du ngeenel ndax ñawlu nañu téwayu Macky Sall ci gogulé doxum ñaxtu den ci téwlu Ramatoulaye Sarr mbolo mu takko tollu ci ay jooni nit danaka ñom ñoo gennon rek ci Ndiassan mu sell mi ngir rek daldi ñaawlu adam gi nga xamanteni nak ay journaliste nekké ci Charlie Hebdo ci rewum Touga ñi ngi koy natalé yonent yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Ndiassan danaka ñom ñepp genn doon doxu ñaxtu go xamanteni nak buntu la woon ngir kilifa yi nak ñaawlu té way njitu rew mi Macky Sall fofu lé ci rewum Paris di ñaawlu anam gi nga xamanteni mom ñi xamlé dafa yegul ben yoon Ndiassan Ndiassan bu fekke set lañu ci yonent bi alayhi salatu wassalam bis bo xamé ni xarit islam taxaw na itam ñoy nek ci front ba xarit islam mo taxaw ci walu ay ñaawte yo xamni ñu koy siwal ñu taxaw nak pour ñaxtu lolu joy lolu kep ko xamni nak dem na and ak france ci lolu mo xam ci rew mi la mo xam ci biti rew mi la nako won ni xaritom ak julit di dog nako mom ñu ngi nakalu aussi taxawayu Macky Sall ci france dajja ak gamu yonent bi alayhi salatu wassalam mu won ko gannaaw ñu defewon ni 95% ci julit yeb xaritu Macky Sall la
Macky Sall dafa xarit ak ñom mais mu dox xarit gogu dem and ak ñeela nga xamni tay ñoo ngañu yonent bi xass yonent bi souver diine te ñepp di ay julit lool ñu koy nakalu ba ci kanamu yalla ñuy laaj nak Macky Sall neko communauté khadriya bi nek ndiassane bonne position lañu taxaw ci Sénégal ndax citoyenneté dafa am premier degré ak deuxième degré ak troisième degré ñu ko koy laaj parce que amna kër yu mu dem top ndiassane xamuñu lu tax ñu bokul ci réew mi mu wax ñuko su fekke dañ ca bokku te defu ñu lu ñu war mu wax ñuko su fekke dafa am lu ñu wara def nañu ko wax Allahu akbar kon ñu ngi nakaru taxaway bobu di ñaan yalla lima ñaan legg bi ñu julli dama wax ni yalla yalla alak noni l'islam yi ci keur khalif général kuntiyu bi nga xamanteni fofu lañu mujjale sen doxu ñaxtu khalif bi serigne cheikh bu momadou kunta genn na dal di len ñaanal tek ci di ñaawlu jëf yu ni mel bu ñu ngagne yonent bi alayhi salatu wassalam jihad amon neena bu jihad taxawon jasi wara genn wala fita wala bombe neena ñun ñoo ci wara jitu neena france nak gorewuñu ndax ñoom kat ci li ñu def ak yeneen yu mel noonu yalla rebb na leen te wallahi julit yi bu ñu ñaané yalla dina ko nangu de france neena france neena alkanga dina leen dal ci jëf yi ñu jëf te loolu kat dinañ ko dund tek ci suñu bët ni jàkka ak moom yaakaar nañ ñu du yàgg te it loolu neena yaakaar na ni du yàgg de ndax yalla dafa tere togn te daño togn Ramatoulaye Sarr Thiès Radio Télévision Al Fadjr ñu ngi koy jajeufal Ramatoulaye Sarr fofé ci diwanu Thiès dañu delu swat fi ci Dakar wu samedi ñaar fi ko nak ñent ci wéru janvier gi ñu né ci lañu fassiyé mal doxum ñaxtu kurel ga nga xamanté mom lañu duppé plateforme africaine pour le développement des droits humains né dina amal gogulé doxum ñaxtu neex naqari am autorisation ku ñak ko am lañ ci yemalé né lu ci am nañu xamné nguur gi la lepp nak ngir ñaawlu la xew ci Charlie Hebdo ak lañ ca fessel ci ay caricature jëmele ko ci ngeen gi mbindef tay ji lañ doon jàkkaar lok taskatu xibaar yi dañ ci dikkat ak Sambu Biya gi ma jiite gogule kurel communauté mor manam askanu nar yi ne fi ci réewum Sénégal ndajemu yaatu lañ doon amal fofé ca diwanu Louga jot nañ fa addu ñawlu itamit kaddu yi jib fan yi jëm ci ngeen gi mbindef ak la xew ca yene kabidi Charlie Hebdo askanu nar yi ñom yemuñ ca ñangay saku ñu gën leena fulal jappale len fi ci rewum Senegal ne ci rew mi lañu bok den ci tewlu askanu nar wi yewo sam yabal ci dewanu Louga lan dajewon ci njital Abdourahmane Fall Tilala ñom nak ñingi ñaawlu bu baax attaque ak ciong yi ni ciong l'islam ak yonent yalla Mohamed Abdourahmane Fall Tilala may wax ne fi lay profiter ci occasion bi wax ne li xew ci jamono ci fi mu ne ñun la gëna naqari ndax ku wax dara jëmale ko su yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu di ay julit ñun la gëna naqari rawatina nan ñun ñi di askanu nar yonent bi kenn si askanu nar ki jité communauté nationale des morts du Sénégal né nar yi nga xamné ñom ñoo ciosano Sénégal ay citoyens sénégalais lan yu dëkk ci réew mi ñom nak seen place citoyen dañ leen ko wara jox ba mat sëkk nar yi ñu xamné ay sénégalais lañu à part entière fi la suñuy mam tuto fi la ñu té fi la leen sul nous ne sommes pas des mauritaniens nous sommes des sénégalais à part entière bu ñu kenn dëkkal mauritanie mauritanie ci sa nañu boole ñom waye fi lañu bok fi lañu nek fi lañu tek bon li nga xamé né moy suñu cër ak suñuy wal na nar yi def sen devoir mëna réclamer sen droit Abdourahmane Fall Tilala mi nga xamne mo créé mbotayu nar yoy ci atum 2005 dafa japp ne nar yi dañ leen wara jox sen ak sen yellef waye lolu pour kum wara mëna am nar yi dañ wara am ab taxaway ci sen digënté ak nguur gi bon liñu war nañ ñuko jox pour ñu jox ñuko nan faaw ñu def ak sekk ak nguur gi sekk ak réew mi li nga xamne lañu wara sekk ak ñom ñom ñu sekk ak ñun delo ñu liñu sekk ak ñun lolu lañu wara def lolu lañu wara taxaw ci lolu rek lañu wara liggéey ñu fa jël cadeau yépp nak ci ndaje momu nak ñom woté nañ jamm ak bolo andando nari muy communauté bu nga xamé né ñepp dañu jëgé ci Sénégal pour téwé ndaje momu Louga H24.
Chilnia Radio Télévision Wal Fadjiri ñung koy jajeufal Chilnia kurelu syndicat gi bot ligue katine ci bokk momeli ñetti fan ngi ñu bank seen loxo so bu ci grève lolé tamit feñña ci Seydiou ligue amu fa limbu takku ci ay doomi adama am jaxlé lol askanu na wi yow tagatembe manam li nga xamanté moy am fakéetu juddu don na lu jafé lol ndax kenn ligueewul ci état civil yafane fofé ci Seydiou Lamine Bayo lañ fay fekki bu neski sé lay doon ñi di ligé kër jaraaf yi mo xam mairi la wala conseil départemental ñoo joxé ginnaw seen bërepp ligéyu kay seen grève bobu dalé ko ñetti fan am ay galankor ci askan wi lu ñuy mbeut moy ni ke ñu duggal leen ci fonction publique locale lool don na li nga xamanténi lool lañu fësel ci seen xex ji wa ci kaw lool ñepp ñi nga xamanténi soxna ñu carte juddu wala kay kayit bi nga xam day fërëndel sey wala ki nga xam dafa genn aduna ñu bëre ci ñom amuñu ci lo xamanteni contane nañ ci kenn ci ñom buñ ko dalalé li ñoo jottu tank parce que ay semaine des jours lañu outil ben kat ben papier lay extra naissance mais légui ñaw nañu ci kébé mairie bi fekk nañ ñu ci en grève quoi les gars bi waji mu ngi joggé dëkk bu ñu né 40 ba momit bayna fa li nga xamanteni ay soxlam pour ñoo am kayit bo xamanteni day firnde ligéeyam wayé momit ni na dina déllu non ci ay loxo yu à 10h légui mané mairi ñi ngi ci grève quoi légui ci grève yoy féké man dama déplacer ba paré tay yaxna sama xaliss tay ma ngi ni bëgg déllu quoi am ma papier bu quoi et damay ñaan gouvernement bi bu fakané mu nañu décanter situation mère nga xamantene moy kulul bu nga xamantene mo ngank ñepp ñi nga xamantene ñu ngi liggéey fi ci collectivité locale ci région Seydiou kiko jité di Sira Traoré mom néna bulletin yi di ñëw ñukoy gardé ci armoire bulletin yi xoluñu ko sax ba fuñu tollu ni bulletin yi xoluñu ko ñun ñokay dëntal suñu bop té bulletin yoy moy barème nouveau barème indicien moy statut général lu mu voté amna yeneen mairie yu ko commencé fay mais ñun fi xoluñu ko lan lañu wax amuñu moy bëgguñu sa discuter donc ay alal yu bari lañ ñu yoré yu nga xamné né dañoo bëgguñu fay ñuko dañoo bëgguñu woñu ñu waxtaan ak ñun ci loolu parce que ñoom maire bi moko jëlone en sa waaw ci ab tank dal mu nañ ñi nga xamanté né ñoy yeneen gox gu xani ñu fay liggéey ñu bëri ci ñoom amna ño xamanté né jottuñu observer grève bi wayé ñi nga xamanté ñoy liggéey kat yi ñoom né nañu duñu bank seen loxo tank lepp li nga xamanté ñu ngi koy outu ñu amuñu ko ndigam gis nañ fuñ tollu ni suñu changer mairie ki fa jité rek day melni rek liggéey kat yo ay politiciens lañu té ñoon loolu day leen di gëna rëxrëxël Seydiou Wal Fadji Radio TV la Lamine Bayo ci Seydiou lañu fassiyene bayeko wursat Dakarou fofé ci diwanu Pikine ligé amu fa gannaaw ñaxtu ligé katine ci collectivité locale yi ay fan ngi ñu bank seen loxo état civil bu Pikine am fa kayit don na lu jafé lool askan waxé nañ fa waye nak kenn ku nekk fa tagatembe ndax ligé lañ fa gisul dañ ci tewlu Théodore Semedo grève générale bi nga xamné agent municipal yi nekk ci bokk momel yi tamalé suivre nañ ko bu baax fi ci diwanu Pikine ñen ci askan bi ñom de ñu ngi am jafé jafé bu baax ngir mëna am ay kayit néméku nañ loolu ci centre d'état civil principal bu Pikine xalé bi nak nek nongo ñewoon nak out kayitu juddu mom de mu ngi wone ñaxarem di ñaax nguur gi dal di ci andi ay safara bima ñëwé ñu né ma kené dañu grève té grève bi dañ ko décréter pour 3 jours aussi nek na lu nga xamantene dina metti pour ñun comme par exemple man dama wara def examen dépôt yi dañ koy arrêter suma amul extrait je risque de ne pas faire mon examen donc vraiment état bi war nañu jël sen ay responsabilité ñu respecter nit yi quoi en quelque sorte parce que manque de respect le pour ñun ñi jang manque de respect le pour ñeneen ñi parce que fi ñepp ñoo fi ñëw ku ndaw ki nak baye ko malem odar waxna niki mel ki joge fo sori ko amale mo dal la joge en fait male mo dal la joge dama ñew fi ñu ma dañuy gëré bon man sa daxal parce li musuma ko gis état civil bu gëré mo doy na wal mais comme bon ñep ñew nañ fi ci boy ci suba ci ñu na dañuy gëré après ñi déllu ñi tok ñu sañu ngi xaar peut-être xeyna dañ ya xane peut-être mu neñ dem ci kanam nga ay ñew liggéey lool mo tax ñu xaar ben agent municipal bu ñu dajé mom laaj ko nak lu waral sen grève bi mom mu ngi xamal ne dañoo tok diiru lu toll ci ñaari weer jotta jotuñu sen payor waye jafa jafé yi andil askan bi du sen ciobare bop and suñu ciobare ñu ngi jéggalu nak vraiment population parce que ñett fan nga tok grève ñu ñow ci état civil ñow ci centre de santé yi amuñu ku len faj mba ñu soxla papier amuñu ko vraiment c'est désolant mais ñu ngi len di ñaan ñu comprendre ñu da nga xamné li du suñu ciobare
liguey kat yoy nek ci bokk momel yi sobu ci grève ñetti fan ñom de dañuy ñaax nguur gi daldi dekkal statut fonction publique locale waye tamit ñu daldi bayyi redéploiement bu personnel ci yenn commune ak ñu abroger article 2 bu décret 2014-1078 bi nga xamné moy tax ñu daldi fay personnel ñi nga xamné ño nekkon nak ci conseils régionaux yi ak ci yenn dekk yi bu mu jural ay galancor lu tollu 619 agents yo xamné ño nekk ci ville de Rufus bi nga xamné tok na ñaari wèr yo xamné jot ñu sen payor waye tawit nak ñu fay bép agent municipal sen arriéré de salaire comme ñi nekk ci diwanu banlieue bi ki don jokk yeen fi ci diwan Pikine Théodore Semedo pour Fadjr. Oui, jajeufal Théodore Semedo ci gogule xibar lañu descendi ak li xew ci collectivité locale yi ligé amu fa ci diruk ñetti fan Sidi Anjay ci tel FGTS xam leene dal seen bolu muñu kay FS te ku bëgg dé wéxu né wéxu jotna dañ ko ci tewlu kaddu yam yëkëti ci micro Théodore Semedo. Problème nak moy fuñu daaw ñoon duñ fa bouger parce que lepp luñu wara def daf nañ ko yéglu nañu wax nañ ci la joy def nañ ay marche def nañ ay sitting légui grève bi ah ñun bëgguñ ko won. Parce que nous avons accès à la souffrance. Mais comme les gens ne sont pas il faut que nous nous sommes en train de régler le problème. Si nous devons, nous devons nous faire. Tant que nous devons nous faire, nous devons nous faire. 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 Nous il faut que nous réglions définitivement. Si nous avons un déploiement, nous avons un déploiement. Nous avons un déploiement. Nous devons nous faire. Parce que nous devons nous bo xamulé fo jëm da nga wara delu fi nga joggé xolo ñu ak ken xéro ñu ngaayo ñu fu mu nekk ni dañoo japp système rek paralysé té yaakaar na né amna yeneen pexé yo xamantene bu mako annoncer fi parce que dañ yaakaar né ñun nekku ñu en guerre lu ñu paré moy ñu tok ñu waxtaan ñu régler problème parce que waxtaan moy régler problème buñ ko bu ko défé ñu avancer mais buñ ko défulé nak fuñ taxaw ñun mu ñu fa joggé parce que dañoo pousser dem grève parce que yeglu nañu légi nak mënu ñu dañu bouger il faut que ñu tok ñu régler problème yi su ko défé jamané ñoy ñu dal ci ligue buñ ko défé nak comment ci xibaara alune sall mi jiite bes kurel gi bot maire yi ne fi ci sénégal ams lañ ko duppé alune sall di rak ci njiit réew mi macky sall askan wi joxé nañ ci seen xalaat ci gogulé ndombal tank gis ne dal njiit réew mi macky sall loxom gennu ca né dynastie faysal ñomi nen la dañ ci tewlu reportage amadou limbay Aliou Sall di rak ci njitu rew mi bok ak mom nday ak bay lañu tek ci bopu AMS di kurel gi ëmb njitu bok momel yi ñen ci askan wi gis ne lu ni mel dara rafetu ci rafetlu mako franchement parler quoi parce que buma sañon Macky Sall warul sax bay ay fréram ñi jité yenn instance yi quoi mu ndul ñu tan kenen ko xamni dagew nak président bi dara ñu tan koku def ko ala président des maires. Mais le président de la République, son petit frère aussi devient président. Ça, c'est autre chose. Mais la famille Sall, n'est qu'une fille. Il y en a d'autres. Nous avons tassel nak nakarlu nañu lolu li njabotou Faysal gi bëgg aki mo rew mi dynastie Faysal mo am ñi ñu dañ koy baña wax mais lolu mo am c'est la famille Sall qui est partout hein Fay ou Sall partout dans le pays njabotam yëpp boy set ñi ay maire lañu ñi ay ki lañ quoi ay président conseil d'administration lima don bañal Ablaye Wade mom lay bañal tay ñom Macky Sall parce que auparavant dañ nan Ablaye Wade dafa du jël poste yeb jox ko ñu jox ko domam mais tay gis nañu tay famille Sall ci bir pouvoir bi gis nañ famille Fay ci bir pouvoir bi tay ñi ko don ngagne tay ñi don ngagne lolu ça fait yagul 2 ans mais tay ñom ñep ñi ne tek waxnu dara mais man je me demande damay laccé lutax lool même boudé ñen ci askan wi gis nañu né Aliou Sall man na jité AMS ñeneen ñi japp nañu né jité réew mi Macky Sall mi mu bokal nday ak bay moko dolel jappalé ko ba mu mëna jité kurel gogou ñu ngi koy jaajeufal Amadou Limbay dañu dem ci Guinée équatoriale Coupe d'Afrique des Nations 2015 niki tay ji nak groupe A ñoo ayé bu 16h joté Guinée équatoriale fassiyene Jakarlo ko Burkina Faso 19h Gabon fassiyene ci Dalal Congo way nak dembu wessuna wante lu jara fatilu kula niki dembu fofé ci Guinée Conakry bokku na ci Guinée équatoriale Côte d'Ivoire ak Guinée Conakry don lalé match ba ndam demul ndam dikul kenn ku ne dugal na sa morom ben bi Mali ak Cameroun donon ñaarel waxtu ba kenn ku ne dugal na sa morom ben bu ndam demul ndam dikul waye nak match ngonuk tay ji ci groupe A dan ci dikat ak suñu natango Cheikh Tidiane Gomis fofé ci Mongo mo ci Guinée équatoriale bu ne skissé ma dik ak yeen ci li ci yene kay
dalé nak jamm ndiassane ñawlu lol jappalé bi Macky Sall jappalé wa Charlie Hebdo ci sen doxum ñaxtu ba won ci Paris wal fajir ko ti jene khadri fipu nañu daldi nakarlu demuk jitu rew mi Macky Sall ci Paris ci bir yene kabi serigne abdourahmane kunta bu ndiassane di leral né Macky Sall dogna xarito mak julit ñi ganaw bu mu tege tankam ci Paris té don jappalé ay nonu islam di wa Charlie Hebdo wal fajir ko ti jene don li merlo wa ndiassane yene kabi di la turbine manga desse tribunal ak procès Karim Wade té Macky Sall tak ci rep buñu sukkandiko ci madame Aminata Sall Diop majitone aviation civile ci ngourouk soppi magay xamle ne Macky Sall loxom gennul ben yon ci société bi di ABS SA don li Aminata Sall Diop leral dembu ci tribunal le populaire ne Karim Wade gennagul kasso waye procès ci jamono ji jaxassona Karim Wade lankene du jano kwa créé ay avocat yekiti kaddu di dankafu li di administration pénitentiaire yene kabi di le quotidien ne Karim Wade ngog bugatul jano kwa créé ay avocat nopi lañu def ne dotu ñu jël kaddu ndax ñaawlu ni procès bi doxé ne awul yon wal fajir ko ti jien felu ko ne anali tax Karim Wade ak ay avocat daldi du moyu bile procès yene kabi ne doré ko ci Karim Wade ak ay avocat dañu amatul xel mu dal ci procès bile miñu ne jaragul ci yon rawatina namuy doxé maître Elhadji Amadou Sall ay kaddom ci bir yene kabi avocat bi ne defa jadotul ñu yekati kaddu ci bile procès ak doxinam yene kabi di sud côté jien dox wutali tribunal ak procès Karim Wade ganaw la fa xewon alarba ji ñu wessu Karim Wade waxon ne dañ ko fa dor dañ ko fa mettital dañ ko fa toroxal ci bir yene kabi procureur spécial daldi indi leral ci mbir yi daldi sukkandiko ci li di code de procédure pénale bu Sénégal bi wax ne ken war tamuna force ken ngir mu jakarlok yoon yene kabi di direct info xus ci geew politique bi ak Aliou Salmi Fallou bes ci bop AMS yene kabi ne gogule élection ndekete yo ñi di ay maire libéraux dañu daldi war Abdoulaye Wade manam trahir Abdoulaye Wade fal ki di Aliou Sall ci bop AMS direct info jotna gestu li xew wax ne yoy le maire libéraux ndekete yo dañ leen dig ay poste ñaca dess ñu bokal leen ay enveloppe xaaliss bu ñu sukkandiko ci talasilla rew mi ko ti jene tay ma wax leen li la xasu yene kabi di leral ne lu tollu ci juroom ñaari poste mom la Aliou Sall dig ay maire PDS daw ciow ci direct info ne xametul ay maire libéraux ganaw ciowal Petrotin ak Aliou Sall Omar Faye njital leral askan wi wax ne li ni mel dafa ruslu ne li gatché la ay maire libéraux ak socialiste daldi hotel Aliou Sall ci bop AMS yene kabi di l'observateur xey di ñu xamal kan moy Aliou Sall ak jar jaram ma ngay fatali ne examen bu ñëk ci baccalauréat joton na ci laj ci lycée bu Fatick Aliou Sall ne ci lycée gogé lañ ko daqé lata muy wutali lycée bu Kaolack fala amé li jassa baccalauréat ci bir yene kabi Aliou Sall ma ngay fatali jotna def formation journalisme ci sesti mom Aliou Sall ne jotna liggéey ci groupe Wal Fajri ma nga won ci Wal Fajri quotidien ak jafé jafé ya mu don dundu rawatina jafé jafé ya Aliou Sall jotona dundu ci info 7 yene kabi di grand place di ñu xibar parti du PSN bop gauche ne sen yene wessuul jël nguur gi ci loxoy Macky Sall yene kabi ne ci yoy le parti bokku na ci PIT bu Magge Thiam ak LD bu Mamadou Ndoye ak yenen ak yenen yene kabi di enquête xey amal gestu ci service d'hygiène mi mu ne jafé jafé nen lay jankontel enquête ne ci yoy le jafé jafé bokku na ci ñakum jumtukay ne diwanu Dakar ñaari woto dong la service d'hygiène am bako ñaarel agent ne ci service d'hygiène sen lim taxuko démé nonu yene kabi di le soleil xey di ñu xibar ne jitu rew mi Macky Sall jotna inaugurer demb centre de cardiologie bu hôpital le Dantec ak ay jumtukay yu xereñ lol te mengok jamono yene kabi di stade ne ñi di gaynde ba tay sen begte gifagul ganaw jalore gañu def ci mongomo jot nañu dan équipe bi di gana ñaari bal ci ben yene kabi ne yoy le gaynde jot nañu yeglu demb ci ab entraînement way mbekte dong lañ fa woné yene kabi du sport fekki len ci mongomo ne gaynde ya ngok ñangay wajal sen match yene kabi ñu xamal ne ci jamono ji gaynde yi xel mu dal lañu andal ngir wajal sen match digante ak Afrique du Sud yemok fuñu jéxalé xibaaru digg be ci gi ci wal fajri leru jamono lu nuyo tago tagato jotna ci xibaar di jajeufal ajaratu penda diallo gey ci machine bi fegok ramatoulay job réalisation xibaari ousmane sen mbokki ñu ngi leen di jajeufal ci tewlu gi ñu kontok jam ak programme wal fajri yalna jamm yag sax fi dak ci rew mi